wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp rawatina bokki taalibe yi di leen ziyaare bu baax tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak jataay bi ñaan suñu borom dolli ko sàmm dolli ko taxaw ñu ñaan bu baax a baax suñu borom nangul nu liggéey bi te dajale ak tawfiix yi Cheikhul Khadim. tey ñu waxoon ni dañoo bëgg ñu ubbi benn bunt ci a Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim mu doon nit koo xamante ni nii ñu ni nañ ci def ab fàttali bi itam nag jubluwuñ ci rekk lu nuy wax ñu di ko yéem waaye dañoo bëggoon ñu jànge ci loo xamante ni nii bu subaa walla bu nu génnee baas bi rekk mën caa tàmbali ndax fàttali mag ñi lool rekk lay jariñ du doon waxtaan woo xamante ni dangay toog rekk di fettasu ak a yéem ndax ki ñuy bëgg a waxtaane moom yàlla dogal na li ëpp ci lim doon jëfe ci am xel la ko doon teg ak xam-xam mooy boroom xel yi buñ dikkee duñ ko mën a jam ñiy natt ci xam-xam it buñ dikkee duñ ko mën a jam ndax li muy wax génnul téere bi kon doonul woon nit koo xamante ni dafa baatine ba kenn ko ci na naan mëne su ko roy moo tax nu bëgg cee def ab fàttali rek ndax nit bu bëggee dox faw mu xam li ci gannaawam nu mu demee mooy tax mu xam fi mu jëm te loolu dana faral di wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci oto bëgg lu rafet taxut daa bëgg a gis la ca gannaawam moo tax te loola am na lu mu koy may ci fi mu jëm. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag suñ ko bëggee waxtaane ñoo daan wax ni nit mënees na koo xam ci ñu ni la diw ak diw ñoo ko jaboote mënees naa xam nit itam ci jëfam moom nag jëf na lu ko ñëpp di xame te it danaa faral di wax ni caami kese deesu ca nawub tëgg caam laa sant rek deesu ca nawub tëgg da ngay dugg ci mbaar mi def ca lu tëgg yi mënut ñëpp xam ni tëgg piir nga waaye caam laa sant rek deesu ci naw ab tëgg moom nag fa tabaarakallaa jëf na loo xamante ni nii xajul ci ay guddi waxantuma ak waxtu yu néew waaye danañ ci tudd dara firndeel ko ba ñiy dégg mën a am lu ñu sukkandiku moom nag ci buñ ko doon defal taarif dañ naan kokki la bokk moo tax sëriñ Musaa Ka ni sa tub Matar Ndumbe ma sancoon kokki ak sëti gaydeel ya fa ndaam di funki mu ni amoon nañu cër door a xam daam ay nit lañ woon yoo xamante ni société bi reconnaître loon na leen laata sëñ Tuubaa di ñëw kon xar mi daa dolli ku kawar waaye amoon nañu cër démb buñ demee ci jasaawu zakurul atuuf sëñ Tuubaa ma ngi cay waxtu ni Maxtaar Ndumbe mooy sangub ko mu jamonoonteel ci suufus Kajoor jamono yam fay nekk Maxtaar Ndumbe moom yi nag mooy maamam ndax pour mu leer Maxtaar Ndumbe moom yi moo jur ku ñuy wax Modou Fa Xujja moo jur Njaga Isa moo jur soxna Xari Maam Jóob soxna Xari Maam moo jur soxna Aminta Lo mooy waajur Cheikh Mouhamadul Moustapha to fii la génn kon ñu gis ni mbokkum ñépp mbokkum Sénégal gépp boo ko tuddee tudd nga ñu baax ñépp ndax Njaga Isa moom yi ma tudd mooy waajuru soxna Faati Isa
soxna Faati Isa moo jur maam Cerno Birahim moo jur itam ku ñuy wax Aminta Mbàkke ak ku ñuy wax Fatimatu Bintu soxna Aminta Mbàkke sëñ Daam Abdourahman Lo lañ ko jox mu am ca ku ñuy wax soxna Faati Lo ñu jox ko sëñ Amar Fall Mbàkke mu am ca sëñ Cheikh Faati ak sëñ Abdul Quddus mii di xalifa Mbàkke Kajoor mu teg ci Aminta Lo ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mu am ca soxna Mariyamu ak sëñ Mbàkke Madina mu teg ca soxna Aïsatu Lo ñu jox ko sëñ Fallu mu tawloo ci soxna Mbenn Fallu taw Cheikh Mouhamadul Fadel ñu teg ca Mariama ñu jox ko sëñ Basiiru mu am ca soxna Daba ak soxna Asu Daba moo jur sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Assis Bara teg ci sëñ soxna Xariloo muy waajur sëñ Abdou Xari te Abdou Xari moo jur sëñ Alaaji Mbàkke ak sëñ Mbàkke Abdourahman mi def waxtaan yu bari ci lu jëm ci yoon wi ba tey Njaga Isa moom yi moo jur Madu Maam soxna Fall mu jur soxna Faati Madu Maam muy waajur Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikhul Khadim Njaga Isa moom yi moo jur Mayib Balla mu jur Awa Balla Kumba Ñuul mu jur sëñ Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Dëkk Ñang soxna Faati Mbàkke sëñ Amsatu Jaxate lañ ko jox mu am ca Seynabu Jaxate ñu jox ko sëñ Suhaybu mu am ca Cheikh Ahmadou Mbàkke Suhaybu ñu ko sëñ Cheikh Sey kon famille bu barkeel la bu yaatu boo xamante ni buñ ko doon lim manees na cee fanaan naka noonu itam Madu Ndumbe mi nga xam ne moo Maxtaar Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay Madu Ndumbe moom yi moo jur Tóoj moo jur Madu Mbay Tóoj mu jur Tafsir Maxtaar Binta muy bàyyib soxna Aminta Lo muy waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ba tey Madu Ndumbe moom yi moo jur Anta Dikke mu jur Absa Sarr mu jur Umm Kalsoom mu jur Mati Sànq mu jur soxna Awa Buso mu jur soxna Ndumbe ñag mu jur soxna Awa Buso soxna Awa Buso mooy waajur Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Fallu foofu la bokke ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ca kokki lu dul wetuk sëñ Tuubaa gi kon bokk gu suñ borom barkeel la kon bu fekkonte ni dañuy wax ci aada ak cosaan rek dañ naan foofii la bokk waaye yàlla daa dogal nag mu njabootuk Seexul Xadim gi mu gis ñu ne fii yàlla dogal na moo ci mag jëkk koo wuutu gannaawam toog ab toogaayam sëriñ bi batale ko gannaawam mu def ca lu ca kenn deful loo xamante ni rawe na ko ñépp ndax loola fàttu mëni su ko defal loola di tab taxawaay bu am solo bu mat di fàttaliku loola mooy ginnaaw buñ ko jaaralee fi ñuy jaarale doomi soxna muy sëriñ bee ko dalal jàng ba mu àgg sóoratu Yaasin mook mbokkam ma Cheikh Mouhamadal Fadal ak sëñ Omar Mbàkke Galongal ñooñu sëriñ bee leen dalal ci kër sëñ Sohaybu bu foofii la leen dalale kër sëñ Tuubaa woon ñu tudde ko Daaru Rahman bi sëñ bii dem Mbàkke Bari ca Jolof da leen a yóbbaale bi natt bi agsee mu war a dem ci géej gi mu dénk leen maam Cerno mu war leen a yor war leen a yar taxawu leen ba li sëriñ bi bëgg ci ñoom mu man ko am mu taxaw ca taxawaay bu mat sëkk ba sëriñ bi dellusi bi sëriñ bi di ñibbisiwaatee ci 1902 la Cheikh Mouhamadou Moussa tàmbaliwaat taqoo ak sëriñ bi ba ci 1927 tàggoowuñ fi ndax bi mu demee gànnaar dem na gànnaar nekk fa ak moom moo tax sëñ Moussa Ka waxoon ni Bamba nga leen tarbiya fii Sarsara ak Jarraariya ni wàlloon Sara foofa lañ leen tarbiya ñu nekkoon fa di jàng boole ko ak liggéey jàng nañ fa ci xam-xam loo xamante ni buñ ko doon natt seenum kem ci réew mi ci ku tolloog ñoom ci xam-xam
yombut donte booba ay diplôme amut yuñ mën a joxe waaye seen xam-xam yéeme woon na ndax ki leen doon taxaw ñuy jàng moo yemut ak kenn ndax wax nañ ne am nañ ab diir ci gànnaar boo xamante ni sëñ bi wërlu na lu doon ay téere yoo xamante ni foofa la amoon ndax booba téere tasaaroowut fat leen ci ab xayma moo ko Cheikh Mouhamadul Fadel ni leen li ma sartoon teeg yéen ci téere yi mooy li tàmbale ca xëtu ndijooro ba ca xët wa ca mujj ca càmmoñu araf wu ci ne na ci seen bët bi tege gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte ma maa ko warloo kon danañ am ci xam-xam loo xamante ni soo ko doon natt doo ko mën a xayma moo tax seen jàng sori na bu baax a baax ba bi ñu ñibbisee Ceyeen Jolof itam loola lañ fa nekkee muy di liggéey ba Cheikh Mouhamadul Moussa foofu fii ci Ceyeen Jolof la tudde njañ mooy sëqal bopp bi mu daan sëqal ndax bëgg a niroo ak taalibe yi doon doomi Sëñ Tuubaa gi ñorut waaye doon taalibe bu ñu nangu ak taalibeem moo taxoon melokaan wu taalibe yi mel melokaan woowa lay jéem a mel moo taxoon mu tudde boppam moo taxoon mag ñi tudde ko njañ maam njañ lu sëqali muy dafa sëqaloon bopp bi di solom naawal ñu tudde ko njañ loolu sëñ bee ko woo benn bis laaj ko loo ci jublu mu ni ko xanaa bëgg a doon ak taalibe mu ni ko yow ak nite lañ la fàggul ak nite moom lañ la fàggul mu ni ko digal ko mu wat bopp bi Sëñ Abdou Khadir da daan wax man de loolu fekkewuma ko waaye man it loolu lañ ma tànnal muy ak nite dox ci sunna ba bi sëriñ bi jógee Jolof ñëw Njaareem diggante boobu bépp mi ngi ko ànd ak sëriñ bi ñu ñëwee Njaareem itam taxawaay bu mat sëkk la taxaw ci sëriñ bi kenn ku ne xam na ni nag ni sëriñ bi diggante boobu bi nga xamante ne ni moom la génne Touba ci 1895 ci ay loxo la ne ñoo xamante ni fu mu yendu mbaa mu fanaan fa ñoo ko fa fanaana yenduwu fa ci coobareem loxo yooyu yi mu newoon am na luñ namoon ci moom mooy génne ko àdduna lañ bëggoon waxtu wu ci ne moom la ñuy jéem sëriñ bi diirub li mu nekk ak ñoom ci bitti ca Gabon saa yu ñu xëyee lu ko faat lañ bëgg waaye suñ borom nëmmut loola moo tax pexe muñ pexe du sotti waaye fexeel nañ ko fexe yu bare yoo xamante ni nii yéeme na ndax juróom-ñetti at yu manqué tuuti la fa nekk ak ñoom te saa yu ñu xëyee ci lu ko génn àdduna lay ne amul benn bis boo xamante ni nii ci lu ko neex la ñuy xëy waxtu wu ci ne ci lu ko merloo rek la ñuy xëy mbaa lu ko génn àdduna ba sëñ bi nettalil boppam ci ni foofu yi ci Gabon takk nañ ko fa ci garab digal ay soldaar ñu diir jëmmam jë ngir bëgg koo génne muy fukki soldaar ak ñaar wala fukk ak ñett mu ni wahaba lillahu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa sulaasa mu ni foofa ca bisub talaata ba suñ borom may na ma fa lu gàccal fukki soldaar yi ak ñett ndax dañ koo takk ci garab diir ko ay jumtukaay yi armée yu mën a génne nit àdduna léegi wutal ab boo xam ne ca la ñuy wàññi buñ ci àggee ñoom ñëpp ñu soqeendoo kenn du xam ko rey loolu sottiwut gas nañu pax ba mu xóot lalu basang wutal ko ay bant yu sew suy ca suuf teg ca sees invité ko mu toog ca sees ba ànd ak sees ba dugg ca biir kan ma ñu maasa la te loolu sottiwut dugal nañ ko ci pour sottiwut sëñ bi nee na àgg nañ ci dugal ko ci cin di ko togg te nee na labbe moo ñëw ni leen lu ngeen bëgg ñu ni ko génne ko àdduna mun leen mën naa ko sëñ bi ni ak kaw diir la indi goo xam ne donc leer ga ñeent ñu am lefa koy yëkkati mbaa juróom donc leer ga mooy kubéeru cin ga mais bañ dikkee duy cin la ba mu tàmb taal ca taatoon ni ma duggal te nee na maa jaayante woon ak suñu borom ni lépp lu ma tubaab yi digal lu dul ak mooy yàlla danaa ko def te duggal ci cin li moom dug mooy yàlla mu dugg ci cin la ñu tàmbali di xam ba tisbaar te sëñ bi nee na lam jaayante woon it mooy duñ xam soxlaam nee na suñu borom ni ko danaa ci dugal pexe danañ seet si ba xam ñor ngam déet sëñ Tuubaa ne sàllaw kulbet ja ak ñokket ja ñoo ànd te góor sax defuñu ko
kulbet ji ak ñokket jaa ànd te góor sax defuñu ba ñu ànd ak jóge ak moom foofu ñëwaat ci réew mi itam pexe ma sottiwul bi ñu dem ak moom gànnaar loolu lañ ci jublu woon mooy nuñ ko fayee rek moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara genn guddi du tax nga am ca ndam muy juróomi ati gànnaar yi moom genn guddi la ko jàppe bañ ci jógee ñëw Ceyeen Jolof boobu neexut a nekk barab bu jafe woon a dem la barab bu mankim ndox la woon barab bu tàng la woon tey mag ñi fa daan dem dañ daan ñaani autorisation visa ngay ñaani ca chef cercle ba nga nekk ngay dem ñaan ci visa ni ko damay seeti Ahmadou Bamba Ceyeen nangam ak nangam lay yóbbu nangami jour laa fa bëgg a def tubaab yi xool ba xam dañ la may wala duñ la may te tubaab yi daan nañ ci dugal pexe mooy booy dem ñu wut ay addu kalpe ñu dab la ca yoon wa nangu sab yóbbal duma la te teewul mag ñi daan dem parce que ka fa nekkoon lañ xam tem jaral leen biñ koy indi njaareem itam looloo tax ñu indi ko njaareem muy fay aw turam parce que dañu woon njaareem dëkku taax la dañuy xëy di liggéeyi di wàcc suñ ko fa yóbboo léegi nit ñi fàtte ko ndax ñoom amuñu jotug di ëngamloo ci fenn fii ci Ceyeen nag ay baykat rek a fi nekk su noor bi dikkee deetuñu def dara fii la ñuy toog wër ko ñoom ñëpp mu soppi leen ay bamba waaye buñ ko yóbboo njaareem dëkku administration la dañuy xëy liggéey bu ngoonee ñu bu ñu wàccee 2 heures dañuy dallu bu ñu gontee 18 heures la ñuy wàcc dañuy sonn dañuy noppalu ji duñ taw nga ëngamloo ci moom bu yàggee ñëpp fàtte ko moo tax mu ne raamu masiri la Jurbel la daal la sasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamu suñu xamoon sama dem njaarim lu muy jur ci ñoom duñ ko sàkk seenug dee rek la ak seenu tuskare te man sama des la sama yëkkatiku ba faw ca biir pexe yooyu yee ñu doon pexe nag sëriñ bi xamoon na ko waaye teewul nag booba mi ngi doon waajal taawam bii nga xamante ni nii moom la fas yéene dénk gannaawam te liggéey bi day continuer waajal ko ba mu wóor ko ni lii mu bëgg dana ko mën loola lu bare bari la waaye danañ ci andi ay cëslaay yuñ mën a sukkandiku ba xam ni ku ñu waajal la wàccaay wu jëkk wa Sëñ Tuubaa wax na ko ci Ceyeen ni ko Muhammadul Mustafa mu ni ko Mbàkke mu ni ko li fi ne moom nga ko ñetti yoon ni ko benn ba sa waajur wu jigéen waa ko liggéey bi ci des yaa ko fi wut ni ko ñëpp di wuti li ci des coobare suñu borom la kenn mënu ci dara ñett yooyu yëpp benn bu ci ne may na ko lam doon wut waajur wu jigéen wa ba muy dem barsàq ab jaayante la jaayante ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dajale njaboot gi ci 1310 ci Touba di 1892 ca koor ga fukki fan ak juróom-ñeent ca koor ga xamal ni leen ni diir bi ma waroon sax ci àdduna jeex na suñu borom xamal ni ne ma jeex na su amee ko ma mën a demal ci njaboot gi ma des fi àggali liggéey bi soxna Aminta Lo ni ko bu fekkee suñu borom séexluwut sama roo gi mën naa laa demal te booba ab sëppeen la yor ak parental buy nàmp te feragul doom juy nàmp la yor te feragul muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom la yor muy nàmp te feragul ak sëñ Moussa mi nga xam ni sëñ Bara topp ci moom te ñu xam ñaar ñooñu li nday mën doon ci ñoom kon loola rek war na koo mën a may li mu am bi ci des mu ni yaa ko fi liggéey yaa ko fi wut ni ko ñëpp doon wute moo tax sëñ Moussa wax ni lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëpp leen nag njuréel gi lu fi waay liggéey ba seex ba nga koy liggéey maag yow a ko ànd ma ëpp leen njuréel gi daan ni nañ dem ci curi ba mooy fañ daan yeew fas ya fas bu ko fu waay yóot naa ko gën nañ dem ci néeg yi néeg bu ko waay takkal naa ko néeg bu ko gën nañ dem ci sàq ya sàq yu fu waay indi naa fa yu ko ëpp nañ dem ci kaamil ya kaamil bu ko waay bindal naa ko kaamil yu ni toll kenn doq ma bind kenn gënu maa rafetle yëkkati loxoom ni bindal naa ko ñeent fukki kaamil ak ñaar yoo xam ne menn moom képp ko bokk moo ko bind te bokkul ak kaamil bokkante yi yoo xam ne dañ leen ko daan boole léeg-léeg mook sëñ Fallou ak sëñ Massamba ñu boole leenub kaamil léeg-léeg mook sëñ Moroqe bu ñu boole leenub kaamil léeg-léeg mook sëñ Omar ñu boole leenub kaamil waaye ñeent fukki kaamil ak ñaar yoo xamante ne ni benn bu ci ne moo ko bindal boppam joxe ko te nee na am na ci fukki kaamil ak ñaar yoo xam ne benn bu ci ne bu ko jébbale fukki junni ak ñaar lay àndal moom la cay boole ci xaalis kon doon na liggéeyal Sëñ Tuubaa bu baax a baax sëriñ bi itam doon ko bàyyi xel bu baax a baax ndax xamoon na li tubaab yi namm ci moom mooy tubaab yi dem nañ ba xam ni sëñ bi ci boppam mënuñu koo génne àdduna ginnaaw mënuñu koo génne àdduna jëmmi nit la yor bis dana ñëw dana génn àdduna te wóor na leen ni fu ñu ko denc foofu la àdduna di mujj loola tubaab yi xam ko Sëñ Tuubaa itam xam loola
waaye mu dénk sëñ Moussa ni ko Mouhamadou Moussa mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu bis baa Tuubaa la bu bis baa Tuubaa la wax ko ni ko bu ngeen fexee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaliwu ma leen woon fenn waaye su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa lépp lu ngeen tàmbale te danaa ko àggale. kon pexe moomee mu fexe ba ku bëgg a siyaar sëñ Tuubaa mën a dugg oto wàcc ci Tuubaa loola njàmbaaruk sëñ Moussa kon bu yoon wi agsee fii tey ak njàmbaaram ndax bu yaafuusoon du am ndax neewoon na ko naa dem Tuubaa te bu xat damm naa dem Tuubaa te bu xat damm. am na bis ci njaarim it sëñ Tuubaa daane ci biir néeg bi woolu sëñ Moussa ba sëñ Moussa waaxu jub si ko mu ni ko jox ma satala googu ci bunt bi te fekk satla gi da cee bës bunt bi bi sëñ Moussa yëkkatee satla gi bunt bi topp ko mu tegaat fa satla gi dem wuti lu dëgër ñëw das bunt bi ba pare door a ŋàbb satla gi ànd ak moom dugg ci biir. sëñ Tuubaa ni ko Mouhamadou Moussa ànd noo def ba bi nga jëlee satla gi bunt bi topp la mu ni ko dama koo jël bunt bi topp ma tegaat ko fa dem wuti lu dëgër ñëw des ko door a jël satla gi mu ni ko xëkk sa Mouhamadou Moussa bala ngaa jëleeti dara ci barab négal ba am lu ko wuutu door ko faa jël. kon booba mel na ni am na lu mu ko doon junj loolu lépp ay taxawaay la. sëriñ bi itam am ak bëgg ci ñëw Tuubaa gannaaw bakkanam te loolu kenn mënulu ko sa bopp loolu kenn mënulu ko sa bopp des koy defal. am naa lu jumaa muy nisari tabax jumaa ci Tuubaa loola doon ak bëggam. sëriñ bi yor njaboot bu ndaw goo xam seeni at bareegul te ñu war leen a taxaw loola itam di ak bëggam. sëñ bi bàyyi fi nit ñoo xamante ni dañ doon wut yàlla te mu woo leen ba ñu wuy si ko te moom ak dundam am na fu mu yem loola war a continuer loolu lépp mu takk ko mu dew say mu dénk ko sëñ Moussa muy liggéey bu rëy boo xamante ni nii caaxaan defu kon waajal na ko bu baax a baax ngir mën koo dénk gannaaw. jumaa ji wax na ci ak moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko nettali nee na sëñ Moussa moo ma nettali ni ma sëñ Tuubaa ma woo ci barab maag moom képp yàlla di sunum ñetteel. nee na sëñ Tuubaa waxal ma ni ma Mouhamadou Moussa ma ne ko Mbàkke mun ma sama jumaa ji ci Tuubaa sama loxo damm na ci sa loxo damm. nee na keroog la ma waxal benn bayit ni ko ida ay xasat ko xuluubul ida fa nabbih la amiran suma nam. loolu aw bayit la woo xam ne benn buur moo ko daan tagge benn général bu ñu wax Amir da doon jàmbaar lool général bu jàmbaare boo xamante ni buur bi da koo naw ba ni boo tëddee guddi say noon yee la nee na neel pëkk Amir ba mu yëg bruit ba nga dem tëdd te xam ne la ca war lépp Amir dana ko def. nee na keroog la ma Sëñ Tuubaa wax ne ma yoway sama Amir. jumaa ji Sëñ Tuubaa lañ may autorisation ci le 30 avril 1926 moom lañ may autorisation mu tabax jumaa ci le 30 avril 1926 lañ ko may. témo ji moom moo bindoon demande sëñ Mbàkke Buso moo bind demande ba ci arab mais témo ji moo doon lijjanti autorisation ci le 30 avril 1926 lañ ko may. tubaab yi itam waxoon sëñ bi nag ni ko jumaa ji nga bëgg ca fa nga ko bëgg ak dimension bi nga ko bëggee ñi koy liggéey xamuñu tool bu ñuy bay te ñoragul xamuñu addiya ju ñuy indi faw nga dajale dara def ko ci banque bi ñu tàmbali liggéey su jeexee ñu taxaw buñ dajale waatee ñu tàmbali. fekk ca at ma ko jiitu maam Cerno Birahim indi woon fa addiya yi 20 fukki junni ak juróom-ñett sëriñ bi dénk ko soxna suñuy wax Awa Sarr sëriñ bi laaj nu loola mu ñëw muy 20 fukk ak juróom-ñett sëriñ bi ni leen kon képp ku aju ci man na nga joxe 20 fukk ak juróom-ñett ku ko joxe mooy sa njot ci sawara ku ko mënta joxe ku yor sa kilifteef na la ko joxeel. maam Cerno ni ko mënees na koo yaatal sëriñ bi ni ko ba Kilikoro ñu dajale ko muy 5 millions ñu ubbi compte ci banque BAO banque Afrique occidentale ci lañ ubbi compte def ko ñu signante convention ak benn administrateur civil bu ñuy wax Talari mu nekkoon cercle bu Thiès mais dafa retraité ci jamono yooyu ak beneen waaye bu ñuy wax Artel Bérard bu nekkoon Mbàkke trésor bu Mbàkke la doon liggéey retraité ñoom ñaar ñoo engagé chantier bi ñoom ñaar ñëpp nag kenn la ci xam-xamam màccut ci affaire bâtiment waaye xam nañ murid yi ak seenu bëgg ak fu leen seen yitte toll tax ñu engagé xaalis boobee ñu dajale woon commencé loobu ñu tàmbali tabax ba 20 fan ak juróom ca weeru safar wa lañ tàmbali liggéey ba ci Touba sëñ bi jox ndigal maam Cerno Birahim ni ko nañ tàmbali ji sama liggéey boobee maam Cerno soññ kilifa yi
sëñ bi soññi Cheikh Ibra ñoo nañ dem Touba ñoom ñëpp tàmbali ji liggéey ci guddi gàmm lañ tàmbali roñ xeer ya di indi sëñ Mbàkke bu sa xiblaal ko sëñ Mbàkke bu sa xiblaal ko ñu tàmbali liggéey bi tëlëri moom mi commencé ci ay wor léegi mu ni 5% yi moom moo ko moom àqama ci xaalis bi da koy jël léegi étude technique yi muy def frais déplacement yeeg yooyu ci xaalis bi la koy jël loola indi jafe-jafe ci diggam ak yoon wi ak ñu mu bëgg a lekk xaalis bi Blaise Diagne intervenir ci loola xam ni lii bu ko fekkee moom gàcce la moom am na fu mu jaar ak sëñ bi te ab député la boo xam ne Sénégal la fi teewal waaye réewum France lay liggéeyal bu xoolee ba tubaab bi sànq alali murid yi loolu gàcc ak France la waaye moom gàccaam la moom mi nga xam ne doomi réew mi la seetal mu porte plainte liggéey ba fukki weer la diire jumaa ji boobu ñu ngi ko xiblaal ci jullikaayub eid bi jàpp barabu soxna may bi wuti barabu sëñ Issa Jenn ba foofu lañ tàmbali woon fondation bu njëkk bi bañ demee ba ca tamxarit wa sëñ bi wàcc ab liggéey laata sëñ bi wàcc ab liggéey tubaab yi nangu nañ suspendre nañ autorisation bi le 4 avril 1927 lañ suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ bi ndax ay jafe-jafe yu am loolu journal officiel du Sénégal ku demaat ci archive nationale da nga ko ci fekk le 4 avril 1927 lañ suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ Touba pour mu tabax jumaa ci Touba bañ demee ba ci mois de juillet bi sëñ bi door a dem kon sëñ bi muy dem bàyyiwu fi ndigalul tabax jumaa parce que ñi ko mayoon autorisation bi suspendre lañ kon sëñ Moussa fekku fi autorisation bi tabax jumaa waaye sëñ bi dénkoon na ko ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi wàcc na ab liggéey moom yitteem jëpp mooy léegi yóbbu sëriñ bi ca barab ba mu ko waxoon muy naa dem Touba te bu xat damm la ko sëñ bi waxoon bari na nag murid yu netti naan sëñ bi dañu ko naa dem Touba te bu ma tubaab tiim sëñ bi fanweeri at ak ñett mook tubaab yi la fu mu musa ne rek tubaab yi fekk nañ ko ba ñut ab tubaab tiim bu xat damm la wax mooy bu coow am ndax bu coow amee mën naa gàllankoor ci dem Touba gi te tubaab yi moom seen yitte yëpp mooy sëñ bi bu mu dem Touba sëñ Moussa ba muy yëg xew-xew ba Touba Kayel la jóge bisub dimanche la xëy ca néegu kaskari bi mu daan xëy di ca ne piliyaan ba mu toog mag ñi wër ko muy wax ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxatul ak kenn dara ba mu yàgg mu jéggi piliyaan ba dox ca buntu sarale ba dem ca tokkóor ba ñu ne ak rata nga fa woon ca taatu rat ga la taxaw sëñ Mor Jàndam mi nga xam ne moo jur maam soxna Lo bi Jóob mi waajur sëñ Mbàkke Mohamed moo ko fa fekk ba mu ko fa fekkee sëñ Moussa waxu ni ko Mor mu ni ko Mbàkke mu ni ko damaa jaaxle sëñ Mor Jàndam ni ko yow lu la war a jaaxal mu ni ko jaaxle de def naa ko foofu yi ma toogoon di wax ak yéen am na lu fa wax ak man te lépp lu ma mës a wax dëgg la nee na bu ma amee ñeent fukki at jotuma am kilifa te fii ma taxaw di wax ak yow maa ngi sama ñeent fukki at yu tegal ay bés loolu jaaxal na ma te sëñ baa ngi fi sëñ Mor ni ko loolu de doy nag jaaxle sëñ Modou ni ko baax na ñu dellusiwaat toog bi ñu dellusiwaatee toog tuuti sëñ Modou yeewi mag ñi ni leen dama bëgg dem wetti Touba waaye bu ci kanamee danaa fi dellusiwaat ñu jël otoom mu ñëw Touba booba kër gaa ngi ci sura foofu njabootu sëñ Maxtaar Bintaloo gi dëkk booba foofu la dëkk daa dugg ci biir kër ga génn jaar tindoo di génnaat jaar Nayde jaar Kellal laaj Amadou ma Xureja moo jur soxna Fatma mi jur sëñ Cheikh ñu ni ko dafa dem tool ñu ni ko ndax ñu wooyi ko mun leen matu ko bind ab leetar bàyyi fa dem wuti ñaaxeen ba muy dem ñaaxeen nee na la waxoon ak moom ca Touba Kayel waxaat na ak moom ci biir oto bi ni ko wëlbatikul wuti njaareem te it sëñ bi waxoon na ko bu ñu demee ba tam xarit wi taxaw foo mën na ne na nga wëlbatiku ñëw seet si ba mu demee ñaaxeen dafa fanaan toolaala ba buñ fa doon taxaw mu ne fa talaata ji mu xëyee fa jaar gaawaan ci maam Cheikh Anta bëgg ko tëye pour mu yendu mu ni ko duma mën a yendu damaa jëm njaareem dama am yitte damaa soxla ko baax mu ni ko ngan nga ma daan wax di ma ko dig tey jii la ko yàlla dogaloon mu ni ko xam naa danga ma koy lebal ba baneen maam Cheikh Anta jox ko fa ak ba addiya ak saakub cere ba sëñ Mat Lamine Touré mi yoroon soxna Asu Gaawaan moom la ko sëñ Moussa may ak baaga bi muy ñëw njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotu ko bi mu ñëwee ci këru boppam gi muy kër gii sëñ Moussa moom léegi Mouhamed ca kër googa la dal mag ñi ñëw di nuyoo ak moom ziyaare sëñ Mat Lamine Diop fekk na ko fa wax ak moom
ci ni ko sëñ bi lim def gëj na koo def ndax sëñ bi ba mu jullijee dimanche génnaatul ba mu jullee ca samedi ba wax ak ñoom ba timis mu fatu julli si wut fajar wenn waxtu julli si waatu loola jaaxal na leen sëñ Matar Sylla ñëw na fa wax ak sëñ Moussa ni ko sëñ bi mat naa nemmi ko ndax lim def gëj na koo def sëñ Moussa ni leen waaw baax na loola ak dal la am ak fit ak jom bañ julli timis ba pare mu jóg ànd ak ñenn ca mag ñooñee sëñ Matar Sylla la ànd ak sëñ Mat Lamine Diop ak Cheikh Xarij ak nijaay sëñ Basiir tàbbi ca biir kër ga laaj gan kees la ne woon ñu wax keesu sëñ Cheikh Fatak ko mu woolu sëñ Cheikh Fatak ko ni fan lañ ko mujj gis fekk sëñ Matar moomee moom am na lu leer lu mu ca xam ndax moo daan taalal sëñ bi làmp bi bu timisee te keroog ba sëñ bi bëgg a fatu ñëw na bëgg a taal làmp bi sëñ bi ni ko matu ko mu dem ca suba sa ba mu xëy see àll ni seen daw déggul dara lu yëngu mu tendeefal déggul dara ca timis mu ñëwaat ca suba sa ba mu xëy si waatee topp na tànk sëñ bi ba yërnu fi mu nekk seen ko mu tëdd waaye ñemewu koo wax ba muy nettali nee na tiit naa lool suñu borom mbugal ma ca yërnu googee ma ko doon yërnu waaye lam gis booba mënu ko wax ba sëñ Moussa ànd ak mag ñooñee di seet ba dikk fekk ni suñu borom ñëw naa ko dogalam la suñu borom diggee woon agsi na la tudd yàlla door puus bunt ba dugg ci biir ndax daa fekk sëñ bi mu xaw a wis-wisal tuuti sëñ bi delloo gi mu delloo bunt bi taw bi wis-wisal dénk bi gonfale mu mel ni daa tëj bunt ba waaye tëju ko da koo delloo lalu rombu jaan ci biir teg ceg si jàdd tëdd ci kaw rombu jaan nga jël ay téere wërale ko bind aw këyit taf ci dënnam këyit wa day sëñ Basiiru nee na sëñ Moussa nee na ma këyit waa ngi nii waaye xaw ma lu na ci biir ndax jaguma ko wonuma ko dénkaane sëñ baa ci nekk mu door a am nag léegi yan pexe lay def pour yóbbu ko sëñ bi ci résidence surveillée la ne woon fukki at ak juróom yi mu nekk biir njaareem tubaab yi ñoo ko fa bàyyi ci seen coobare ñaari yoon yam fa génne benn bi Xuru Mbàkke la dem te Cheikh Anta moo ko garanté mu dem Xuru Mbàkke ñëwaat te nee na bi ma koy garanté it moom maa ngi ànd akum tiit ndax sëñ bi moom sàmm ko mook sàmm ñayeyam fu mu jëm da nga cay topp rek waaye kenn mënu la ko dara bu fa teggee woon demit coow yi bari te booba digg na ak tubaab bi nii danaa ko delloo si waat ak bi mu fii ñëw Ndakaaru 1921 bi loolu amee sëñ Moussa daa woolu sëñ Balla Coro ndax booba mooy chef de village su Njaaréem moom la fa sëñ bi joxoon baat sëñ Moussa ànd ak moom dem ci commanda ba ñu bari dañ naan sëñ bi da ko yóbbu ba ndu la door koo yëgal commanda bi man leen loolu du fit du jom te sëñ Moussa ñàkkut yooyu benn loolu du fit du jom ca commanda ba la dem fekk ko mu wàcc mu fekk ko këram mu xamal ni ko sëñ bi dafa génn àdduna commanda bi ñëw bi ñu ñëwee commanda bi ci buntu soowu ba la jaaree buntu sëñ Paate Amar fa la commanda bi jaar sëñ Moussa wëri jaar ci buntu penk ba ndax bañ ku yëg dara la xew commanda bi muy ñëw ànd naa ko docteur moo tax ñiy wax naan dani bu ma tubaab tiim déedéet waxul bu ma tubaab tiim bu xat damm la wax ndax docteur ba mu àndal moo constaté ba xam ni kii dem na certificat de décès ba mu bind ca lañ sukkandiku télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi génn na àdduna ndax sëñ bi moom tubaab yi li ñu jëflante ak moom ñemewuñ ko fekk mu tëdd rek ñu ni kii génn na àdduna ñu wéy lool seen fit xalaatu ndax commandant bi li ma waxoon sëñ Moussa dañu ko li may wax gouverneur général yaa ma koy wax loolu ma ngay wut aw lay ci bu fekkente ni nii loolu amut fu muy jaar ba man faa jafandu biñ ñëwee ba commandant bi gis ko sëñ Modou dañu ko dama ko bëgg a yóbbu ci këram gii ci Touba commandant bi comme coow amut buur yu amut dara amut moo ko ni mën naa ne waaye ndax doo léegi nañ xaar ba suba sëñ Moussa ni ko déedéet suba moom mëne su koo xaar ndax bu ñu xaaree ba suba kenn du ko lijjanti ca guddi gi lañ ko yebal mu ñëw sëñ Basiiru moo jiite convoi juróomi nit rek ko indi woon sëñ Basiiru moo ca nekk ci ku sëñ Touba jur sëñ Mat Lamine Diop Cheikh Xari Dieng Mouhamadan Tandaxi ak sëñ Matar Sylla ñii rek ñoo ko indi ak duut Cissé ma doon dawal oto ba te nee na moom xamut woon lu mu yàpp dañ ne ko rek sëñ bi nee na nga kaay yóbbul ko ay bagage Touba xamut woon lu mu yàpp moom biñ ñëwee la door a yónnee ci sëñ Daam Abdourahmane wooyi ko yónnee ci sëñ Mbàkke Buso wooyi ko yónnee sëñ Fallu ca Ndindi yónnee ci sëñ Mor Soxna yónnee ci sëñ Mat Lamin Gay Firdaws ñoo ñëpp dañ doon yónnee ci ñoom maam Thierno sëñ Moussa moo ci yónneel boppam sëñ Ablaye Diop lew na la yónni ci maam Thierno ni ko boo demee nga ni Baye Thierno kan ne woon Njaaréem nee na nañ daje Touba
sëñ Ablaye nee na bi ma ñëwee damaa fekk borom daaru fatu ma wax bëkk néeg bi ni ko sëñ bi laa soxla mun ma fatu na mënoo koo gis ma xam ni kii bu ma ko waxut li xew dana ma fi guddeel nee ma woo ko dee ko li xew nee mu bëgg a yuuxu ma tatafu putam gi jël sama baaraam bi teg ko fii ci xóot-xóot bi naj ko ba muy xoq nee ma ni ko njaareem laa jóge ba agsi fii njaareem ga ma jógee yëguguñ li xew yoon wi fi ma ci aw ba agsi fii kenn yëgul li xew boo fexee ba xew-xew bi siiw da nga tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëñ bi te dara du la ci mooy nag nee mu ni ma bàyyi ma du ma def dara nee ma door koo bàyyi mu yéeg cëppeelu ci biir fekk borom daaroo ngi ci mbaar mi toog fotuwul nee borom daaru ni ana kooku mu ni ko mën a sëriñ mu ni ko lu mu doon mu ni ko daa am ndaw lu fi ñëw lu jóge njaareem mu ni ko njaareem mi nëga ni mu ni ko waaw mu ni ko na ñëw sëñ Ablaye Diop bi mu duggee wax ko ni ko sëñ Moussa nee na ka ñëwoon njaareem nee na ngeen daje Touba nee na maam Thierno nee na fi teg sëñ Ablaye Diop ni teg boo xam ne mënees na fee taal ab laax ko fi ba mu ñor te kenn nit ñoom ñaar waxul nee na maam Thierno daal lam ca tegaat mooy njaareem de kon mat naa jaaree nee ma ni ko sëñ Modou Touba la ma wax mun ma kon nañ def li mu wax waaye ab batale dafa diis sëñ Touba dañ moon bu ma des njaareem door a ñëw bañ ñëwee ñoom ñu waaj la leen ca war ca defar gaag koowa ñu def ko sëñ bi néewut ci mpénc ci biir këram lañ ko denc tëddul ci mpénc ci biir këram lañ ko denc bañ ko dencee foofu ba pare nag léegi sëñ Moussa lii yitteem mooy li ko sëñ Touba battale woon jumaa ji na taxaw ndax fekkatu fi autorisation jumaa bi fi newoon annulé nañ suspendre nañ léegi moom démarche bi muy defaat mooy jumaa te booba ñëpp ànduñ ci bokkuñu ci gis-gis am na jafe-jafe tubaab yi ñu ngi koy gàllankoor ñenn ci nit ñi itam d'accorduñ ndax xam nañ liñ daj ci jumaay njaarim ji mu door a taxaw loolu moo doon jafe-jafe bi loolu moo doon jafe-jafe bi nga xamante ne ni dem na ba nga xam ne wóor na ko ni jumaa moom la bëgg te tubaab yi xam nañ ni jumaa la bëgg tubaab yi ni nañ ko may jumaa xañ ko jumaa niñ ko koy maye mooy jumaa autorisation la rek nañ ko ko nangul waaye niñ ko koy xañ mooy dañ koy teg ay conditions yoo xamante ne ni moom du ko man su ko defee dana bàyyi te suñ diggante ak moom du yàqu léegi ni kon il faut nga wut yoonu saxaar ndax matériel bi ñuy tabaxee jumaa li koy yóbbu Tuuba bopp mënu koo yam te saxaar gi njariñ lay yëpp léegi sëñ Moussa ni kon léegi yitteem yëpp mooy yoonu saxaar nan lay demee nan lañ koy amee nañ ko wax fekk buuna bu Alburi mbokkama mu ko jege te ci conseil privé la bokk sëñ Modou ni ko bu ngeen dematee ca réunion ba na nga fa annoncé ni dañoo bëgg yoonu saxaar Touba Njaaréem ba mu demee ñu waxtaan def demande bi envoyé ko France ñu d'accord ci nangul ko loolu commandant bu Jurbel woo ko ni ko léegi demande bi ñu envoyé woon réewum France tontu nañ waaye saxaar yoonu saxaar yi ñu fi waroon a installé moom installé nañ ko ba pare muy Thiès kaay bi Louga Linguère Dakar Kaolack Dakar Saint-Louis Touba nag ñoom amuñu fa intérêt léegi loola jafe-jafe la ci nan la ñuy amee yoonu saxaar léegi commandant bi wax ko ni ko léegi sart yi ñu d'accord mooy yoonu saxaar yi ñu fi waroon a def léegi defar nañ ko ba pare commercialiser ko rek moo ci des léegi nag ginnaaw dogg nga ci yoonu saxaar nga bëgg mën naa am waaye junni nit a koy liggéey ak juróomi téeméer yaa leen di wut ay technicien rek lañ la mën a jox mu ni leen nangu na ñu ni ko junni nit ak juróomi téeméer yooyu yaa leen di dundal mu ni leen nangu na ñu ni ko seenub dund ceeb lay doon te day am ndawal ndax liggéeyu suuf dafa diis duñ lekk ci rek laax sëñ Mourou Moussa ni leen nangu na ñu ni ko suuf si ngay xam ne ci la yoonu saxaar gi jaar diggante Touba ak Njaaréem suuf sépp moomoo su jaaree ci tool yi jàmbur te borom mënta muñ yaa koy dédommage mun leen nangu na ñu ni ko mbooloo moom yi nga fi dajale ku ci tooñ ba yoon war koo topp yow mii leen fi dajale la ñuy dal ci sa kaw mun leen nangu na ñu ni ko itam contrat bi app biñ la appal mooy juróom-ñaari at yi su matee te yoon wi parewut loo ci defoon da ngay ñàkk ndax dañoo amaat yeneen liggéey mun leen nangu na mu ni booba tubaab yi dañoo xamut waaye buñ ma waxoon ni ma da ngay sollu ji soldaar door am yoonu saxaar ma sollu ji soldaar ndax liggéey sëñ Bàmba bi jaral na ma ba mu fa jógee la ñëw ca kër dajale njaboot gi wax leen ni leen ci commandant bi laa jóg waxtaan na ma ak moom ci yoonu saxaar
wax leen niñ ko wax. Cheikh Mouhamadul Basir ni ko léegi xalaat bi ma ci am mooy kilifa gu ne na joxe juróomi nit li aju ci yoon wi xëjuñu ci liggéey bi yoonu saxaar waaye ñëpp da ca bokkut gis-gis am ñu gànt pexe ma sottiwul Cheikh Ibra Fall daat ko jox juróom-ñaar téeméeri nit juróom-ñaar téeméeri góor la indi moom la joxe sëñ Mandumbe joxe téeméer sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu joxe téeméer juróom benn téeméer yi ci des génn ci sëñ Moussa ak sëñ Baara daa tas daara yi laxasaay yëpp la tas ñu soxlaatul benn dongab laxasaay li fekk sëñ Moussa parewut ci li muy def noonu la demee ñu door a ñëw tubaab yi ni leen léegi dañ leen bind ci liste danañ fa ñëw rappel leen ndax waxuñu rek nga dajale n'importe qui ñu ñëw commencé di rappel ba ngoon jot jeexut ca suba suñu rappel ba yoor liste bi door a jeex tubaab yi ni ko lii baax na léegi tubaab yi ni leen kenn ku nekk nag 300 grammes ceeb lay lekk loolu buñ ko seetee ñeenti bërigo la ak genn wàll ba pare dañ leen di def ay groupe 45 personnes la ñuy def par groupe bi day am benn chef de groupe am benn tosinier am benn convoyeur amu planto akub gardien ñi ci des yor pick ak pelle juróomi groupe yu ne dañ leen di wutal benn surveillant suñ paree am benn surveillant général Modou Gueye l'accident moo doon surveillant général moo doon papay Amsatou Gueye motariste bi daan Dar Senghor papam moo doon Modou Gueye moomu moo doon surveillant général moom jeune la ne woon taalibe bi sëñ Massamba dafay ñëw sëñ Massamba boole ko sëñ Moussa ni ko yow dégg naa yoonu saxaar xam nga ci dara te sëñ Moussa mi yoonu saxaar lay lijjanti ma bëgg nga dem ci jàppale Modou Gueye nee na bi may ñëw Dakar di seet sëñ Moussa dama ko fekk muy gisee ak gouverneur général nee na mu summi casque bi mu soloon summi ay botam raam nuyu ko nuyu sëñ Moussa sujjootal gouverneur bi di ko xool bi mu paree ba nuyu ko ba delluwaat gouverneur général daan ni ko gën na ma am confiance ci yow ndax kii la nuyu samam réew la jóge galon yi ci dënnam gis naa ko te lii mu la defal bu ma ko santoon mu lànk kon gën na ma am confiance ci yow sëñ Moussa dem Morel Porom am ak ñoom convention ci ñu di ko fournir ceeb booba ceeb yombul koy joxe huile bu Bawal mu wax ak ñoom pour ñu di ko jox diwlin dañuy togge ceeb bi moo duggee l'accident dégg ku ñuy wax Modou Thion moom lañ dénkoon lu jëm ci affaire ndawal ga ràbbaloon bu ne ci kër ga moom lañ ko dénkoon mu yore liggéey ba tàmbali ci la 11 novembre 1928 la liggéey yoonu saxaar gi tàmbali 11 novembre 1928 jeex la 14 février 1931 moo tax murid yi wax naan liggéeyu saxaar bi juróom-ñaari weer la xamuñu li ñuy wax ñaari at la ak ñeenti weer le 11 novembre 1928 la liggéey bi tàmbali jeex la 14 février 1931 le 19 mars saxaar gi ci la jëkk a daw liggéey bi noonu la demee gas nañ ko fukki weer ak juróom ba pare door a teg liggéeyu technique muy teg weñ yi di ak boulon yi di serré loolu gaawul mëni su ko def ci juróom-ñaari weer gas bi donc fukki weer ak juróom ndax gas bi day am foo xam ne bu ñu fa àggee dañuy sëkk bu dee aw xura dañ koy sëkk bu dee aw tunda dañ koy lelli ba mu tàll parce que ab goudron du tëli mën naa yéeg ci tund mën naa ne ci aw xur ab raay day maas ca ngasum raay ba bañ tollee ci kilomètre 20 Cheikh Ibra Fall ñëw na seet si liggéey bi ci 1930 Cheikh Ibra ñëw na ci liggéey ba kilomètre 20 la leen fekk mais bi mu ñëwee sëñ Modou Mbenda moo ko doon dawalal oto bi ñu agsee ku ñuy wax Talla Mbay la àndal jërëjëf Cheikh Ibra ñooñu la àndal ba muy ñëw mag ñi ne bañ ko séenee dañu oto bii ñëw Cheikh Ibra Fall benn marque Vassin la yor sol garab bu mayluus sol mbaxanam mu amub laar bi daanu ci gannaawam Modou Mbend Fall doomam moo ko doon dawala mais bi mu leen jubee ñu ni kii de Cheikh Ibra ñu ni kii Cheikh Ibra ñu ni waaw mais ba mu leen jubee la wàcc oto bi daal di commencé di leen jorom nuloo asalaamaaleykum gars yi na ngeen def
saa gaa yi yéen a ngi noonu ñu ni ko waaw noo ngi defal mais bi mu dikkee taxaw ku ñuy wax Jibril Guèye taalibeeb sëñ Massamba moo ko jox peelam moom la ni alma peel bi ma liggéey ne ci ab sëkk la leen fekk mu tibb juróom-ñaari peel sànni ci ne daan ni Talla Mbaye jox ma gënn gi Talla sox gënn gi boyal jox ko Cheikh Ibra xëcc daal di sànni xëccaat xëcc sànni daal di teen daal ni bisimilah jàmm li ngeen ne ku ko xamoon dana bàyyi lam ne ñëw ci li ngeen ne li ngeen ne ku ko xamoon dana bàyyi lam ne ñëw ci li ngeen nekk ni leen li ngeen ne pënd bi gis naa ko muy jolli ba aras ku ci yónni sa doom bu del see di sa baay ku ci yónni sa taalibe bi bu del see di sa sëriñ daal ni leen gaa yi ana yoonu Touba nee na ñu ko joxoñ mun leen bàyyi leen ko sax damay bëgg kamal bi ba mu fa jógee la yendu ji Daaru Xafoor ci këram ngoog yi bis boobee ma fi ñëwee ba mu del see la wuy ji suñu borom loolu andi na ko ci biir liggéey ba noonu la continuer di doxee ba ni liggéey bi àggee sëñ Moussa di bàggante waxtu wu ci ne muy ñëw ak a dem Cheikh Mouhamadul Basir dañuy doxee na njaarim ba Touba ndax moog liggéey bi ñoo ànd fu ñu toll dañ koy sampalu barak bu ñu weesoo foofu sempi barak ba samp ca kanam doomi sëñ Tuubaa yi di bàggante di dem ak ñëw loolu fit moo koy def te at jamono yi mu ko doon def xarnu Musaa Ka bi ci jamono yooyu la ko woy xarnu bi boo bëggee xam fu jamono tolloon demal nga jàngi xarnu bi wala nga déglu bam naan tubaab yi sax fayit nañu yahud yi sax fayit nañu ña leen xamoon tëri nañu loolu jafe-jafe loon mooy ràgg ak ràmm ak rafle boobu moo fi newoon année des 30 ñi jàng histoire xam nañ réew mi dara nekku looloo taxoon ñu baree bari neutre ci liggéey bi jàpp ci seen bopp am na ci bokk yoo xam ne sax dañ daan wax Sëñ Muusaa des na ko jàpp bëccëgum dara kam réew mi kenn amut loo dunde àll bépp mu gas ko naan day suuli weñ day defar yoonu saxaar moo tax keroog bi tomboroo bu ndaw bi ak see nga xam ne mooy dëgëral yoonu saxaar gi sotti xeer yu ndaw yi dëgëral yoonu saxaar gi fa muy séddalee reer ci Daaru Xuddos fa la dégg tomboroo bi sone mu laaj loolu lan la sëñ Boubacar Guèye dëkk Màkk Bara Guèye moo ko ni loolu day saxaar gu ndaw gi dëgëral yoonu saxaar gi sëñ Moussa teg ni ndaxte yàlla dee suma jàpp ba di ma suur looy pax ndaxte yàlla dee suma jàpp ba di ma suur looy pax kon liggéey bu difficile la bu jafe boo xamante ni nii ci ngor ak jom ak fit la ko def ak bëgg sëñ Tuubaa rek ndax damay wax ni génération bi fi sëñ Tuubaa bàyyi war na waxtu wu ci nañu ciy delloowaat suñu xel génération bi mu fi bàyyi sëñ Moussa ci magoon te ñeent fukki at la am sëñ Moussa ma ci magoon ñeent fukki at la am sëñ Fallu ñeent fukki atam manqué woon na ay weer ndax sëñ Moussa magee na ko juróom benn weer sëñ Baara fanweeri at ak juróom ñaar la am sëñ Basiiru fanweeri at ak ñaar la am te ñooy mag ñi sëñ Abdoulaye borom dër bi moo ci toppoon ñaar fukki at la am sëñ Abdoulaye fukki at ak ñeent la am boobu fukki at ak ñeent sëñ Abdou Xaadir fukki atam ak ñett teg na ay weer sëñ Saliou fukki at ak ñett la am sëñ Soy sëñ Abdou Samad juróom-ñeenti at la ñu am sëñ Murtala juróom benn at la am boobu ñii ñoo agsil yoon wi fii génération boobu léegi ñun ki ëpp ci ñun xam ne ëpp na ñeent fukki at fi ñu boo koy wax li tax defoon nangam danaa la amaguma moyen yu ma ko defee sëñ Moussa daa créé woon ay moyen yu mu defee dara ay moyen amut waaye dafa créé ay moyen ci la liggéey sëriñ bi itam bàyyi fi njaboot bu sew goog yi mu war leen a toppatoo te yàqalu ko ci liggéey bee muy liggéey dara ndax sëriñ bi dafay bàyyi ay tuut tànk yoo xamante ne ni dañ leen a war a taxaw ba bu ëllëgee bu ñu yoree yoon wi du yàqu ci seeni loxo léegi koo wax danaa la doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem kon ma ni sëñ Moussa baatam ca raay ba gone boo ko yaree ba dem ñu ni la gënoo ko kon yàqoo ko yow ma ko yor te dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem ñëpp loolu la ñuy wax defe nañ ñi ñëpp sëñ Tuubaa leen yaral boppam te am na ñoo xamante ne nii sëñ bi jur rek la leen def waaye seen lépp sëñ Moussa ko mottali la tàmbalee ci sëñ Abdou borom dër bu ñëw ñu ba ci suuf sëñ Blaat ak ñëpp sëñ Blaat bi mu doonee xalifa am na bis boo xamante ne daa woolu sëñ Dan Xariloo ak sëñ Ahmad Tindodi ba ñëwee mu ni leen toog gi ma toog jataay di wut sëñ Tuubaa laa bëgg ngeen wax ma lu leen ci naqari ñu ne ko Mbàkke dara naqaruñ ci lépp baax na mu ne leen lu leen ci naqar rek seen bàyyi de lu ne ci man rek moo ko ci def te it moom rek lay roy nag moom rek doxin sëñ Moussa dong la jël sëñ Moussa doonoon nag ku amu aw fit ndax loolu yi mu doon def ci fit la ko def sëñ Blaat nettali na ko sëñ Saliou ambassadeur nee na ko dafa am benn bis boo xamante ni naari libaane yi ak tubaab yi dañoo daje waxtaan ci seen biir ndax booba njaareem crise bi metti na teg taxe yi ñu leen di teg mënatuñ koo fay ndax commerce bi doxut
sëñ bi ñibbi na Touba sëñ Moussa toogut njaarim nam demee woon demeetu ni ñoom ñu waxtaan ci seen biir ni xam nañu sëriñ bi moom fu mu tëdd yaramam suuf du ko yàq léegi dañoo bëgg a waxtaan rek pour jëli ko indiwaat ko njaarim bu ñu xëyee rek déclaré ni sëñ Touba dellusiwaat na njaarim bu ko defee njaarim di dellusiwaat di dund sëñ laata ko nettali sëñ Saliou moom sëñ Moussa te nee na ko lii ma lay nettali booba maa ngi toog nee na bi tubaab yi waxtaanee waxee sëñ Modou loolu ba pare nee na daa see fekk sëñ Modou toog waaye nee na daa ràbbale loxo yi nii ràbbale baaraam yi la def rek ni leen ah yéen loolu rek moo ci seen xalaata nee ñu ni ko waawoo mu ni leen néew ma du am de waaye buy am de sa bakkan bii du ko fekk loolu la leen wax ni leen néew ma du am waaye su dee am sa bakkan bii du ko fekk sëriñ bi daal fi mu doon ni déetu ma nangu mu randu jëm fenn sëñ Saliou teg ci ne ko sëñ laata ko ci tegal ni ko keroog laa xam ne kuy liggéeyal sëñ Touba sa bakkan bi nga ciy teg moo tax diiru lim fii ne loo dégg mu wax ko naa sa bakkan bi laa ci teg nee na foofa la ko jànge woon kon boroomu fit la woon boo xamante ni ragul woon ci lim doon def mu jël doomi sëñ Touba yi teg ci kaw defoon leen ay doomi sëriñ defu leen woon ay doomi baay de ay doomi sëriñ la leen defoon teg leen ca kaw ndax bu leen nëbboon duñ fay ndax am na ñoo xam ne ay doomam ma leen nëbb waaye da leen a wane teg leen ca kaw lépp lu muy séddale ñoom lay jëkk sédd lu muy wax ñoom la cay waxal te ñoom lay wane ci mbooloo mi muy su kenn waaxoo wut si ko ci biir mbooloo mi sëñ Moussa day wàcc bank bi mu toog ci suuf neen sama doomi sëriñ ñëw na pour mag ñii toog ak moom xam ni ñii seen at yu néew yi duñ seen morom te loolu bu fekkonte ni defu ko woon noonu mën nañ leen a bañ a xam wax nañ ne am na bis boo xam sax day séddale reer am ku ñëw indi ab super ni ko sëñ Mourtala nee na nga tibbal ko fii nee mu tibb ci battu bi ba ciy bëgg a def daal di tudd yàlla wàcc piliyaan bi mu toogaat ci suuf ni kuy tibbal sa doomi sëriñ doo toog ci kaw door a tibb ndab li ci koo xamante ni 1924 la judd xaw ma 21 la gane àdduna yow nga judd 1888 nga di ko màggal loola kon jëmmi sëñ Tuubaa jaa tax nee na it am na bis boo xam daa joxe bool ni ko nañ daa tase kenn ci kees gi ni ko koy yót mbool bi mu ni ko Basiiru laa koy yóbbu mu ni ko loolu ëpp naa wax sëñ Basiiru ngay wax ba pare jël mbubbam di fomp garit ji nekk ci kaw bool bi jël mbubbam fudugem di ko fomp ngir bëgg mu set naa ko sëñ Basiiru la ñooñu kenn du leen sàllal te moo leen mag foop sëñ jiitu leen ci soxna May mi nga xamante ni ci caat yi la bokk nga xam ne 1924 la gane àdduna soxna May nee na daan nañ lekk ba pare sëñ Moussa jël tur kib daraam jox leen ni leen fomp leen ci yéenay sama doomi sëriñ bu paree mu may ko xaalis ba pare tàllal koy loxoom ni ko ñaanal ma am ngërëmal sëñ Tuubaa nga xam ne soxna May bu ñëwaatee ci soxna xarit daaru yaayam danaa ko suñu taalibe baay bee ko baax nee na xamul woon ni sëñ Moussa ñoo bokk baay daan suñu taalibe baay bee ko baax bu ko defee soxna xarit naa kooku kat yéen a bokk baay waaye ne defoon nañ taalibe sëñ Tuubaa la rek ndax loolu lay saxal ci noppam mooy bu lekkee ba pare mu jox ko turkeem ni ko fomp ci te sëñ Tuubaa rek toog soxna May nee na ci màggal gi mu fi mujj a fekkee bañ màggalee ba pare damaa dem Taïf gane jóg mais bañ demee sëñ Moussa saa yu añ jotee dana ma yónnee bool yi waaye lan may wax mooy fasal ma ci ma doon taalibe sëñ Tuubaa nee na su ma añee ba pare moo may attaayaal nee na am na bis moo may attaayaal ba suukar si jeex moo jógal boppam dem ci biir néeg ba jëli suukar ñëw nee ma dar sama gémmiñ ni ko ah sëñ bi mënoo ma woon a yónni suukar si mu ni ko ah may mën a koy attaayaal sa doomi sëriñ ba suukar si jeex nga mën koo jël loola fonk gi mu fonkoon doomi sëñ Tuubaa yi rek ko waral ba pare teg leen ca kaw lu ne ñu jaral ko lu ne seen yitte jaral ko lépp lu jamono tar mu leen di proteste nanguwul ku ko wax ci ñoom dara ndax da jamono taroon na taraay boo xamante ni nii mënoon naa manifesté wu waaye musta manifesté wu te waxtu wu ci ne itam mi ngi wut proteste bu dox diggam ak ñoom danaan waxtaay bay ni leen sama diggante ak sama bokk yi kenn laa ci dugal lu ñu am danaa leen ko bàyyee te lu ma am danaa ko bokk ak ñoom te ku ma ci tooñ ma jéggal waaw ku ma ci tooñ ma jéggal te lu ma am danaa ko bokk ak ñoom te lu ñu am danaa ko bàyyee ak ñoom te noonu la doon doxee am na bis boo xam ne Cheikh Mouhamadal Fadel moo fa ñëw fekk ko ci këram gii ci Daaru Xuddoos sëñ Fall dañu koon tey yett ma tax a jóg yett ma ni galas du ma ci doon dara mooy ab néeg bu yees peq akub lal bu yees ak soxna ci biir tey balaa jant bee so te bi yor la fa ñëw
tey jii la jamono dox waaye ko waxoon sa doomi baay bu soo yàlla doo seetal. ñett yooyu la ko wax sëñ Moussa benn sart la ko tegal ni ko soo ma ko nangulee danaa ko def mooy boo ma nangulee nit taalibe bi sëñ Tuubaa la sëñ Fall ni ko nangu na. ay néeg yu ñu doon takk ci biir kër ga la sempilum néeg yóbbu fa ñu yóbbu néeg ba samp sëñ dan xariloo mi demoon Gàmbi bi jëndal ko fa lalum nikkel bu rafet mu jël lal boobu yóbbu fa ñu samp ca ngoon ñu jël maam say Fall rakki soxna jee sëñ Moussa yoroon soxna jee maam say sëñ Modou Moustapha Fall ko jur mu léemu ko ñu yóbbu fa moo jur sëñ Abo mii doon xalifa sëñ Fallu tey loola sotti ca bis ba. kon àndub gor lañ doon ànd àndub taalibe lañ doon ànd àndub nawante ci jikko lañ doon ànd. sëñ Fallu dikkal na ko ci kër goog yi kër sëñ Mbàkke Madina goog yi ñuy wax foofu ñu naan kër sëñ Mbàkke Madina la ko sëñ Fallu di ñëw ba mu ñëwee sëñ Mat Silla ñaaxeen la yam ni ko ànd sëñ Modou mu ni ko sëñ Modou ngi ci gannaaw mu ni ko demal yëglul ma liñ doon ànd ak di bokk lépp taxul mu ñeme koo ñëw amoon na réserve seen diggante mooy amoon na ab cër buñ ko jox ndax mënoon naa demal boppam fekk ko fa mu nekk. sëñ Mat Silla dem fekk sëñ Moussa yor aw xët di bind ci alxuraan mu ni ko sëñ Fallu day fi ñëw sëñ Modou ni ko dalal ko te laaj ko café ak attaay lu mu ci bëgg nga tàngalal ko ma àggale xët wi te ñëw. bi sëñ Mat Silla dikkee ni ko sëñ Modou nee na café ak attaay loo ci yittewoo mu wutal la ko mu àggale xët wi te ñëw dañu ko na yëpp ñëw ginnaaw tudd na ko na yëpp ñëw. nee na ma indi café gi tàngal jox ko mu xel ma sampal ko ma xuraas gi ñu baraada bi teg nee na ba baraada bi baxtu sëñ Moussa ñëwul. nee na mu xool portemanteau sëñ Moussa gis ci jàllab bi bu rafet sëñ Fall daat koy wéeg ci jàllab bi ba daal di sol daal ni ki mu àndaloon nan dem. nee na ma jóg topp ci bañ génn kër gi ba dox ab diir nee mun ma tàllalal ma ñaanal la nee ma tàllal mu ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan gi daal ni man Mouhamadou Fadel maa ko dalum xel mais loolu la ko ni ko man Mouhamadou Fadel maa ko dalum xel kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom barak bi di sa baay xaw ma fu la lor di jóge waaw kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom barak bi di sa baay xaw ma fu la lor di jóge daal di continuer dem. nga xam ne nit ñi joxante woon cër lañ te sëñ Tuubaa rekk tax nit ñi bàyyante woon xel sëñ Blaat nee na sëñ Mbàkke Madina sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag waaye man la sëñ Moussa jëkk a sampal kër sëñ Tuubaa ji rekk tax sëñ Tuubaa jaa tax ne ñoo ko mag ñii 13 lañ moom 14 la waaye nee na man la jëkk a sampal kër boole kooku itam daani leen sancal ay dëkk di leen may mbooloo ay taalibe la leen daan may ab dëkku lëm la daan jël may ko nit digal waa dëkk ba ñëpp ñu ànd ak moom. Sëñ Blaat nee na ba may yóbbu kàbb gay xaw ma kenn kàbb gay kenn la fa xamul kenn xam ma fa waaye nee sëñ Moussa bindu leetar fekk sëñ Mbàkke man na di def tournée sëñ Moussa bind ko leetar ñoo fu la sama leetar fekk na nga wàññi ko ndax booba la am yéene yóbbu fa sëñ Mbàkke man bëgg am yéene yóbbu fa sëñ Blaat te bëggul sëñ Mbàkke man na dem fa seen bët di ca tege seenum xel di ca ne ba buñ fa indee sëñ Blaat mu bëgg mu indi jafe-jafe mu fu la sama leetar bi dabe rek na nga wàññi ko yónnee kàbb gay ni nañ ko fa defaral kër te dagg ko ay kees dana fa ñëw bañ defaree kër ga ba pare moom mu dikkal boppam ànd ak sëñ Blaat bañ ñëwee ni leen sëñ Tuubaa mii laa leen fi indi ab Blaat mii na doon seenum sëñ Tuubaa lépp lu ngeen di joxe ci sëñ Tuubaa tax bu leen ko weesal jox leen ko lu ngeen di waxati ci sëñ Tuubaa tax na ngeen ko wax digal waa dëkk bépp ñu ànd ak moom ba muy gont mu dugg ak sëñ Blaat ci biir ni ko lu ñu la wax te mënoo ci dara ñëwal wax ma noonu la ñuy sampe as gor waaye bu waxoon te mbooloo ma ni leen mu ànd leen ak moom ni ko nag loo mënut dañ naan ginnaaw tëlee ci ne rek booy ba ñu ko fiy jéggi te dem ci sëñ moom sëñ Blaat ba mu fa yóbbu doomam jee di sëñ Abdul Akram mais ba mu ko fa yóbbu dañu ko kàbb gay day ba ma fa sëñ Mourou Sa di yóbbu xaw ma fa kenn xaw ma fa waaye def naa fa ñaar fukki at yoo xam ne mosuma faa digle luñ deful ni ko Abdul Akram xam nga lu ma ko maye mu ni ko déedéet mu ni ko dama faa mus xeebal kenn mu soxlaam nee loolu rek ma ko may ñàkk faa xeebal kenn mu soxlaam moo tax lu mu fa digle ñu def ko lu mu fa tere mu bàyyi ba mu ko yóbbu kàbb gay noonu yi la ko sëñ Saliou mii ba mu ko yóbbu Mbuur loolu la ko wax te it bis la ko waxtaan ak moom rek ni ko Saliou neew maag yow noo bokk bàyyi ma neexal la ndax sëñ Saliou dañoo wax ni daa benn bis sëñ Tuubaa julli bay lawraat mu toll ci war fasu bant ci njaareeb daw romb ko sëñ Isaa gëdd ko
xàjj ko noonu ñi def gone rek xàjj ko bi sëñ bi lawraate bu pare ni ko Isaa xanaa xamu leen ni Saliou sama dooma xanaa xamu leen ni Saliou sama dooma sëñ Moussa ni loolu moom sëñ Saliou rek moo ko mës a dégg ci doomi sëñ Tuubaa mu bëgg a barkee ci loolu ni ko boo ma nangu leen ni noo bokk baay danaa la neexal sëñ Saliou ni ko nangu naa noo bokk baay mu ni ko léegi xoolal ci réew mi foofu soxla mu ni ko mbuur këru mbuur ga bokk fi sëñ Moussa di yóbbu dañ la indil naa leen fi ab sëppeen waaye buy gaaw a dox lay doon nag indil naa leen fi ab sëppeen waaye bu gaaw a dox lay doon boole leen ak moom tubaab yi jox ko baat may ko yitte bu baax a baax tubaab yi tegoon nañ ko foo xamante ni nii ak nañ ko nawee woon te xel mi ak diplomatie bi mu doon doxe ak ñoom moo taxoon amoon na tribunal ci njaareem boo xamante ni ci Kaolack sëñ Moussa daa dem ci tribunal bi benn taalibe bi buñ jàppoon war koo àtte sëñ Modou bi muy dugg ci tribunal bi daa summi mbaxana mi siis bi war a àtte di ko xool ba mu agsi mu laaj ko ni ko waaw léegi sa mbaxana mi ngi summi loo ci jublu mu ni ko xanaa màggal seen kàddu googu ngeen wax ni fii mbaxana benn la fi rek tubaab bi ni ko xawma loola tax a jóg de waaye tey loo fi ñaan des na la ko may loo fi ñaan rek des na la ko may ba xool nite ga ndax doomi sëñ Tuubaa gi kenn bindu ko cib jëf te ñee moom la ñuy def way nañ ci waaye nite gi mu jëflante ak moom ñoo tax ñu may ko lool moo tax kuñ fi mos a jàpp ci réew mi bu ci yónnee ñu bàyyi ko loolu diplomatie bi mu doon doxe ak ñoom moo def gouverneur général da ko daan ganesi di ñëw Touba di ko ganesi waxtu wu ci ne daf daan ñëw tubaab yi di ñëw ko dem waxtu wu ci ne di jëflante ak moom mu doon nit koo xamante ni waxtu wu ci ne ci lu boole njabootam la daan wax waxtu wu ci nekk ca loola lay soññe ci la yoon bi mu demee ba suñ borom dogal ni ak dundam mi ngi cate daa woo sëñ Cheikh ni ko Cheikh mu ni ko Mbàkke mu ni ko àdduna soppiku la baaxoo te àdduna dana soppiku Cheikh ma bëgg bu àdduna soppikoo nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ko mën sëñ Cheikh ni ko danaa ko mën mu dem ab diir mu woowaat sëñ Mbàkke Madina mu ñëw mu ni ko sëriñ mu ni ko Mbàkke mu ni ko àdduna dana soppi te it soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh jiitu nga topp ci moom ndax danga ko mën sëñ Mbàkke Madina ni ko danaa ko mën mu dem ab diir mu woowaat leen ñoom ñaar ni leen lañ ma doon kenn ak yéen laa bëgg nu wasoo àdduna dana soppiku te soppiku la baaxoo ma bëgg bu àdduna soppikoo Cheikh nga jiitu sëriñ topp ci yow ndax danga ngeen ko mën ñu ni ko danañ ko mën mun leen da ngeen ko mën ñu ni ko danañ ko mën mu ni ko bu ngeen ko defee de da ngeen dabb sama bànneex da ngeen am sama ngërëm ni ko kenn ku nekk ci yéen nag def naa ci moom loo xamante ni mën naa toog bañ a seeti moroomam te du tey yitteem di faju waaye su ngeen toogee te seetantewu leen de siggalu leen sëñ Tuubaa sagalu leen dama bëgg ngeen di gise te yàlla tax dama bëgg ngeen ànd te yàlla tax lu fi nekk nekkal fi ñëpp waaye bu ngeen séddali ko am xewu cëram te suñ borom a doxale noonu bu ëllëgi ku ca war a topp yàlla xam na ko ñu ànd bu rafet boo xamante ni nii àdduna bépp war na ci roy ci seen ànd bi ndax ànd boo dañ doon na ngeen nawlante ci jikko ju baax te bañ a nawante bu ngeen nawantee rek ñeent day dugg te bu ñeenti duggee rek kañaan day daal di dugg waaye da ngeen di nawante kenn ku ci ne fas yéene sa morom du la gën a baax loola lañ doon dund loola mu dund ci dundinu wu soree sori ba sëñ Cheikh am na bis mu gane ji sëñ Mbàkke Madina bi muy sëñ Cheikh di gont di dem day wiccal di taw sëñ Mbàkke Madina di ko gunge solul dal solul mbaxana bi mu wàññi ko yenn ci taalibe yi wax ni ko waaw mënu woon a sol sa dàll yi wala sa mbaxana bi ndax wiccal beeg asma ji ndax moom daa asma woon mu ni leen sama wér-gi-yaram jëraluma sëñ Cheikh di teg bëtam ci sama dàll wala sama mbaxana sama wér-gi-yaram jëraluma ko te ñoo bokk menn at ñoo bokk wenn weer kii daa judd ci njëlbéenu weer kii judd ci mujj léegi da ngay màgge nit loo xamante ni mën nga koo jur waaye benn respect doo am seen diggante loolu bokkut woon ak moom ni mu doon yare yarin la doon yan woo xamante ni loola moo doon aada yoon ak it doomam yooyu mu leen daan xamal ni leen ni bàyyi yi ma fi sëñ Tuubaa bàyyil man du bokk ak bàyyi yi ma leen fii bàyyil ni leen bàyyi yi ma fi sëñ Tuubaa bàyyil man lañ waxoon suñ ca jógut maay seen sëriñ ndax sëñ Bàmba lañ yaakaar yéen ñii nag bàyyi yi ma leen fi bàyyil ñoom ñooy doon seen sëriñ ndax yéen sëñ Bàmba juru leen ñoom la sëñ Bàmba jur kon ñooy doon seen sëriñ loola bokk na ci
li nga xamante ne ni doon na leen ko fàttali waxtu wu ci nekk. mu doon nit koo xamante ni itam nit ku laabiir la ci njaboot gi mu àndaloon, ndax jamono metti woon na, nit ñi comprendre luñ ko, waaye taxul woon benn yoon mu réagir. doo dégg menn mag mu la nettali ni la ma sëñ Moussa wax wala la ma wax wala la mu wax maami diw wala la mu ko def, déedéet musta réagir ji. am na benn bis muy dugg si ci kër gu mag gi, am benn seex yi ko juyaatloog moom bañ koo nuyu. am ci ñu àndoon ak sëñ Moussa ni ko diw de alku na, sëñ Moussa ni ko lu ko alak, mu ni ko damaa xam ni mu la rombe. sëñ Moussa dañu ko tuub ko, ki ko defar du defar lu yàqu. tuub ko, ki ko defar du defar lu yàqu. sëñ Tuubaa ci boppam loolu la xamoon, am fu mu ko teg, mu sori lool ci moom. loolu daf ko daan bàyyi xel bu baax a baax a baax. dem na itam ba benn commandant bu ñuy wax San Monaco ñëw seet si ko, ànd ak Muniru Coy moo doon interprète bi ko doon waxal. ñu ñëw ñu dajale li ëpp ci famille bi ni ko daal gis nañ ni léegi niñ la nit ñi def am na ci loo xamante moom metti na, faaw dañ ci wax. San Monaco bi mu ñëw ab nen la indaale, ab nen la yeb ci saagam indaale ko. bi mu dikkee bañ dam bu njaboot gi dajale dañu Muniru jox ma oof bi ci biir saag bi, mu génn nen bi, tubaab bi téye nen bi nii yëkkati ko ba mbooloo mi seen ko, mu wàcc nen bi mu daanu. bi mu daanoo mu ne tasar mu leen ko ma moytuwul ci Modou Moussa mi nii la lay def. te sëñ Mbàkke Buso ne ba mu ko waxee noonu ñëpp gëm nañ ko ndax xam nañ fi mu jaar ak sëñ bi. waaye mu ni bokk yi dugaluwuñ ci kenn, mun leen doole ji ma sëñ Bamba jox dañ ciy dimbale waaye desu ci tooñ desu ci fayu. loolu la wax dañuy doole ji ma sëñ Bamba jox dañ ciy dimbale waaye desu ci tooñ desu ci fayu. mosu ko nangoo xeex, mosu nangoo dal ci kaw kenn. yërmaane rek la mos dem. daana jóg guddi itam di doxantu ci biir dëkk bi di dox ak tànkam. am na bis boo xam ne daa tolloog genn kër ci biir dëkk bi, ka toog ci ëtt ba la muy yàbbi ci deram bii kenn mënu koo xam ci ab ñaawaay muy dégg. bi mu paree mu ni sëñ Ndindi Madiba Sylla sëñ Madiba Sylla ni ko Madiba dégg nga kooku li muy wax mu ni ko waaw. mu ni ko kii kay Mbàkke li muy wax ñaaw na, mu ni ko lu ciy sa xalaat. sëñ Madiba ko bàyyil ma ñaaj dóor bi fekk ko ci biir rek jëflante ak moom. mu ni ko ëpp naa def, daa am lu ko leerut wala mu am lu mu bëgg te mënu ko am. mu ni ko ñaar koo gis muy xultu daa am lu ko leerut wala mu am lu mu bëgg te mënu ko am, jàpp ni yàgg ko xaj. léegi ci suba sa ñu wut dund bu baax yónnee fa, waaye nee na fu mu jaaroon di xas sëñ mu jaaraat na fa tagg ko. fu mu jaaroon xas ko rek jaaraat na fa tagg ko, xam ne daa amoon lu mu bëgg te mënu ko am tam jàpp ni moo ko xaj. waaye nee ko nañ ma gëstul rek, gëstoo ñu yóbbu fa dund bu baax a baax. fu mu jaaroon di ko tagg rek di ko xas rek jaaraat na fa di ko tagg.